ene naa nii ba pare sama yaay de laa bëgg a yëgaale nii mu toogee ma ne ko ndax yëg nañ dañ may suba. Tamis yëg nañ dañ koy may suba. ma koy wax kenn wala ma koy wax benn parent ñuy dem di waxtaan di wax sama jikko sëy bi du yàgg. dëgg la jëlal ma sama dañ may dégg. dëgg la loolu laa seq ak yow. sa ene bi jekk na nag. doo xam ne yaa ngi Tamis doo ko ñaanal ko. waaye ñaanal ko waay. ma ne la loolu laa seq ak yow yaay dañ may maye. nekkatu sëy bu ma bëgg a sëy ngeen toog fa di wax ba. ba sëy ba yàqu. dañ may maye dégg nga yaay. yàlla macha allah ay wax amatul. naar wala endo wala naar wasar xii jëlal samay tànk ki mën a ngee toog jël ko joxel ma numéro bi. numéro bi ñaata la. 77 397 397 34 64 mu defal la bu jekk bi Habib Ba ene moo ene bébé Binta am xale bu taxaw fii ci réew mi rek moo la ene waaye yéen ñi ñuul mënuma ci yéen dara. waaw ene baa ngi nii. sa ene rafet kay na.